mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di yëkkat suñu kàddu ci turu jëmm ji toog ngeen jàkkaarloo ak moom di Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Latif mu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér wàcc suñu jëriñ ji toog di Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Latif mu am kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi kon ñu bokk ko déglu incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp bokki Sénégal yëpp di leen jottali nag nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou ak cantam ak ngërëmam ñun ko yàgg a waxee bu ñu toogee jotaay bii mooy di njëkk leen a jottali nuyoo sëriñ bi waaye dañ ciy nuyoo boo xam dañ cey teg ak cant ak ngërëm. cant ak ngërëm li ko waral wax nañ ko waxate ko mooy sëñ bi daa wax ne daa bëgg daa yàgg am mbégte ci ni ko taalibe yi cofeel gi ñu am ci moom ak ni ñu ko jàppee ak ni ñu àndee ak moom liggéey bi ndax moom mu daa yàgg wax ne amul jenn yitte amul senn soxla sulu taxaw liggéey bi sëñ Tuubaa bi waaye nag bu sëñoon ànd ko njabootu sëñ Tuubaa njabootu sëñ Tuubaa nag bu ñu waxee mooy taalibe sëñ Tuubaa yëpp danañ tudd njabootu laqarab gi nga xam ne ko sëñ Mountakha di waxee ñoom la bokkal sëriñ bi léeg-léeg mu ne sax samay sang loolu moom moo koy sañ a wax moom man suñu nu ko wax waaye li gën a wér daal mooy sant na ñëpp gërëm na ñëpp ndax ñëpp bokk mag bëgg ba ñëpp bokk mag jublu waaw bu loolu wéy itam yàgg na leen wax ci jotaay bu ñu ko toogee nii nu ko toogee di jotal ndigal li di leen wax ne moom day sëñ Mountakha day wax ne liggéey bi rek moom na fi bàyyi suñu yitte jëpp ci lañ ko war a jëmee ba tax na ci la jàmmale yitteem jëpp kon nag bu demee ba dajee teg ay kàddu yi ñaan am lu mu bëgg ñu may ko day fekk ne doomu aadama ci boppam doomu aadama la suñu borom da ko bind ci man ak télé ak sonn ak sawar ak nelaw ak yow lépp melo kaane doomu aadama la kon nag ñëpp nangoo nañ ko ne li man lépp mi ngi koy def bay def lu mënut ndax ak magam ndax ay ak xatam ndax ay soxlaam ku soxla àdduna si yëpp war soxla yi bindeef yëpp war la waxtu wu nekk yaa ngi ciy coono ak toggalu diis waaye nag day def demee ba yàgg mu wax ne buñ nu mayee fan yi nangam ñu waajal dana ci baax te de sax boobu koy ñaan day fekk noonu ñu di ànd ak moom liggéey bi te xam ko bu baax nooy dem ba xam ne coono bi metti na moom pastéefam ak yéeneem ak taxawaayam tax na du ci jàmbat dara moom waaye nooy dem ba xamal ko ne ko fan yi ne dégg tuuti ci biir def liggéeyi biir yi te liggéeyi biti yi ñu bàyyee na ko nga am ay fan ngi ñëwaat ci liggéey bi dana ci baax bu ko defee bu ñu ci wax tamit bu jowooñ mu ne mu seet nag nu mu koy tërale wi yoon nag daa waxoon ne ni mu koy tërale mooy weeru gàmma bi nu ko seetee ci tey jii daanaka mooy ñaar fukki fan ak benn suba di ñaar fukki fan ak ñaar mu ne kon weeru gàmmu bi li ci des ba nu ko dee seet daanaka ay bis la gën jaa bëri fukki fan ma kon nañ ko may mu ne ci biir nu nekk ci bitti ba weeru gàmmu yi teroo mu génn gisewaat ak taalibe yi nangul leen liggéey bi bañ gàmmu ñu mayaat ko ab diir mu nekk ci biir àggale ay liggéeyam ak yi yeneen nuñ koy defee nag sëñ Mamoor mii daan leen ko leeral ba mu leer nañ bañ xam ko waaye noonu daal li ñu doon jottali mooy niveau sëñ bi li mu diggale mooy ñu may ko ba weeru gàmmu wi teru mu génn bañ gàmmu mu duggaat àggalewaat ci biir ay fan door a génnaat bu ko defee nag mu wéyal liggéey bi noonu nekkal ko ci mbooloo mi ci ak ñi yàkkamti ak ñi war a dellu ñëpp buñ ñëwee ñu nangul leen seen liggéey jottali ko te ñaanal ko son borom gën ko yàggal gën ko wéral ak maanaam ko cawarte ànd ak lim yéen yi liggéey bi sëñ Tuubaa bi lépp mën ko def ni mu ko bëggee te ànd ko moom yéeneem ci noonu àgg suñu yéen ci moom àgg yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barkeb sëriñ Tuubaa bi nay liggéey waaw da cee am ay kàddu yi ci sëñ bi dolli woon kàddu yi itam nag moo ngi njëkkee yaa niroo rek ci sant ñëpp ak sant ak xolam gum sedd gu xolam sedd ci taalibe yëpp ndax cofeel gi ñu ko ëmbal ak jàpp gi ni ñu ko jàppee
ak fi ñu ko teg loolu sëñ bi da ko yëg mu sedd xolam loolu moo tax mu doon ci ay kàddu yi nag ginnaaw sant ak ngërëm gi ba tey mooy du ñàkk ñëpp dégg ab xew-xew bu dal ci këram ci kawam te xew-xew moo xam ndogalu yàlla gum sant yàlla lool mooy doomam ji génn àdduna doomam jigéen tudd soxna Maam Ami xëy na ñëpp danañ ko gis waaye nag mooy mënoon nañ ci dolli kàddu yi nag mi ngi koy jaale ñëpp di sant ñëpp di nangul ñëpp seenum njaal waaye nag gannaaw ñaan na ñu may ko bu noppalu te xam nañ ni coono yi métti moom ci moom ci màggal gi ba tax mu bëgg a fatu ay fan yu néew te it bëggul menn mbokk jógee këram ñëw ba kër sëñ Muntaxa doo gis sëñ Muntaxa lool moo di sëñ Muntaxa lool mu ne kon naa leen xamal ne sant na ñëpp gërëm na ñëpp wàcce na ñëpp ñaal mi nangul na ko ñëpp mi ngi leen koy delloo ndax xam ne moo ñëpp ñoo ko bokk ku soxna su jigéen la woon soo xam ne mi yóbboon na ko ci barab mu defal liggéeyal yàlla ab liggéeyam suñu borom fii la ko yàmmale mu bëgg lu ñu koy defal ñu defal ko ci kër borom këram moom duñu fi def dara benn daje duñu fi def dara kër borom këram ba ko yoroon muy daam soroon fa la bëgg ñu saraxale ko fa defe fa lépp mu ne woon nag kon nañ dolli ci kàddu yi ñu waxoon ne di sant ñëpp waaye jëlul kenn di jóg di ñëw ndax bëggu kenn jóg di ñëw ba noppi doo ko gis te moom du génn ndax sant ñaanoon na ko ñu may ko bu noppal ay fan te programme na ko ba noppi te mbir mi ndogalu yàlla boo xam ne sant na ci yàlla sant ci biir léegi yëpp moom mi demee sant na ko ndax la mu ko digaloon ànd ak daam solo liggéeyal fa yàlla liggéeyal na fa yàlla ba yàlla moom ko fa kon nag fo kër daam solo la bëgg ñu def fesage ak lépp xamaguñu itam kañ lay ñëw bëggut nit ñi di fa ñëw di fa daje bëggut ñuy bàggante fi moom te ñaanu nañ ko may day mu noppalu ba mi ngi noppalu kon nag bu sañoon rek képp ku ne toog si kër ñaanal ko te ñaanal ko ki dem yàlla xaaral ko yërmande sëñ Tuba nangul ko ab liggéeyam ak sëñ Basiru ñu dugal ko ci seen biir njaboot ga nekk foofee soxna ma amee Mbàkke la tuddoon mi ngi ko boolewoon ku ñëw daam soro mu defa liggéeyal yàlla ba wàcc fa ka daam soro bu ñu defe fa saa ak defe fa lépp kon loolu loo xam ne ñoo daale ko ci ñëpp xamee ko noonu mu ni sant na ñëpp gërëm na ñëpp yeewee na ñëpp ndax bu ñu seetee ñu gis ne ci Tabaski gi ba nga ko waxee ba ñaan ko fa yàlla dogal ab dogal ci suñu Seex Saaliwu tax mënta noppalu mu jural ko ay coono bu méttee métti ba ginnaaw bi la noppalu mu xam ne lii nag ginnaaw moom ku jigéen la koo xam ne mi nga doon liggéey fi barab fa mu doon liggéey rek na fa dañ ko fa ñaanale te ñu jégal ko maam itam jégal na ñëpp yeewee na ñëpp sant na ñëpp gërëm na ñëpp jërë ngeen jëf loolu la waxoon ne ñu doole ko ci ginnaaw boobu ñaanee ñu may ko ay fan ba weeru gàmmu bi taru mu door a génn ci njëlbeenu gàmmu bi ba bésu gàmmu ba mu ñu mayaat ko mu fatuwaat fukki fan yi ñëkk ci gàmmu nag ñu ma mën ko may ñu sori ñëpp ak waa bitim réew ñëpp ak ñëpp ñu mën koo gis ñu jege ñi nag noo nga fa di leen nekk nekkal ko fa bu ñëwee rek fekk fa asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kàddu yooyu moo bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér jëm ci mbokk taalibe yi Serigne Cheikh leeral na ko waaye Serigne bi dafa wax ne maanaam li des ci weer wi ñu may ko mu wéetal ak boromam waaye bu weeru gàmm bi teroo dañoo bëgg daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mii ñu nekk ni di Sénégal nañ toogandi bañ gàmm ba noppi ba sëriñ bi yëgloon dina war a génn ñu indiwaat seenub liggéey nañ ko may ñi nga xam ne mën nañoo wax ne fañ nekk sori na lool te at ba at lañ fiy ñëw buñ tàmbalee tudd ci Fuuta ak li ko wër ba Bakel ba Casamance ñooñu sori nañ lool ñooñu mën nañ leen a tuddee ci daayira yi nga xam dañoo nekk ci biti réew mi buñ ñooñu lañ koy féetalee ak ñi nga xam dañoo nekk Afrique nag buñ ko tuddee yaatu na lool ak ñu nekk Europe ak ñu nekk Amérique ak ñu nekk Asie ñooñu la ñuy bàyyee weeru gàmm bi bu loolu jàllee nag buñ gàmmoo ba noppi ñu may sëñ bi ab diir mu noppalu ba saa yu waree génn dana ko waxaat boo ko waxaatee incha allah danañ ko yëgal mbokk taalibe yi waaye ci biir loolu sëriñ bi dafa wax ne liggéey sëñ Tuubaa bi de bu sañoon du taxaw te taalibe sëñ Tuubaa képp mooy ñu koy taaw mu jox ndigal sëriñ Cheikh mu sëñ Latif ne ko bu waxtu liggéey bi jotee na nga dem ci barabu liggéeykaay ba nga toog fa njabootu sëriñ bi ñu yor liggéey sëñ Tuubaa doon ko saytu ba liggéey bi mat buñ ñëwee nañ la fa fekk waaye buñ demit nañ la fa bàyyi lam yor di liggéey sëñ Tuubaa na ko teg sa loxo bu ko tegee sa loxo mel leen teg nañ ci loxoy sëñ Tuubaa kon sëriñ Cheikh moom mi ngi fi képp ko yàkkamti boo ñëwee da nga ko fi fekk moo xam gaawu dibéer altine fële ca Daaru Minam incha allah rabbi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.